الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي خلق الإنسان والجن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen tamit nag, comme niñ ko baaxoon di defee rek te biñ daan def sax alxames, waaye di jëlee ci biir nuyu bi suñu sëriñ, suñu baay, suñu kilifa, suñu lépp, ñu koy ñaanal jàmm, yàlla yàggal ko fi te may ko wér bi jaayeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey nag ñu bëggoon a waxtaane ci ñetti parties yoo xam ne yu am solo la. Abi Hurayra nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu génne àdduna ay jëfam dafay daldi dagg. doomu aadama bu génnee àdduna ba ñu taxañ ko, jël ko sàng ko, ñaw ko, leem ko ba mu dëgër këcc, gas ba mu xóot na ko cabax si biir, ay jëfam fa lay yem dootu demati. ana Thione Seck mi nga xam ne daan woy, ndax dégg ñu ne génne na musique wala daa tegu concert. ana footballeur, ñaar footballeur ñu fi génn àdduna wala mbëri, ndax seen jëf ba léegi muy continuer. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee ne idaa maata ibnu aadam inqataa amaluhu. ñu ne kon ndax mu ne illaa min salaasila, danga jëf yoo xam ne maanaam bu ko jëfee moom dootu dagat. ñu ne kon ndax mën nañu xam ñetti jëf yéen jëf la. mu ne al awalu sadaqatu jaariya, mooy bu fekkee tey yow bi ngay dund benn dangaa gasoon teen avant ngay dem, teen boobu mboolem koo xam ne mu ngi ciy fóot wala mu ngi ci tànq di ci naan wala di ci jàpp wala di ci sank wala di ci faj soxlaam daal, ci yaaba ji mu ngi lay fekk ba sa biir bàmmeel. wala benn nga samp garab nit ñi di si kerlu wala di ci lekk si meññan ba ak loo mënta def sa gannaaw daal te nit ñi di si jëriñ, doomu aadama di si jëriñ, njëriñ lan lay fekk sa biir bàmmeel. mu ne saani ñaareel ba wa waladu saalih yad'u bi maghfirat, doom ju baax joo xam ne bi ngay génn àdduna dangaa dem bàyyi ko fi, mu lay ñaanal tey jokk mbokk ñi nga xam ne ñoom nga daan ànd, mu leen di seeti di continuer wóodër boobu, yool baa ngi lay fekk sa biir bàmmeel. ñu ne ko ñetteel ba mu ne wa allama yantafa bi ilmi, xam-xam bi nga jël xamal ko nit mu koy jëriñoo di ko xamal ñeneen di ko jëfee tamit, yool baa ngi lay fekk fa nga nekk. kon ñetti war nañ di ko bàyyi xel di ko def. Abu Hurayra waxaat ne na sallallahu alayhi wa sallam nee na salaasiru da'awaati mustajaaba, am na ñetti ñaan yoo xam ne jaam bi bu ko ñaanee boromam yàlla daf koy nangu, laa sakka fii maa amul sikki sàkk na yàlla da ko nangu du ko nangu. ñu ne ko ndax ma ne xam ñetti ñaan yéen ñaan la. mu ne daawaatu waalidi li waladihi, mooy waajur bi ñaanal doomam, moo xam ne yaay ji moo ñaanal doomam wala baay ji, ñaan boobu yàlla daf koy nangu. baay bu taalale ay loxoom ñaanal doomam, ñaan boobu amul sikki sàkk na yàlla da ko nangu daf koy nangu. yaay bu ñaanalee doomam, ñaan yooyu amul sikki sàkka ndax yàlla dana ko nangu wala du ko nangu, yàlla dina nangu ñaan yooyu. mu dal waxaat ne wa daawatu musaafir, ki nga xam ne bàyyi ko na këram dem tukki mu nekk tukki mu neex yàlla laa wax nag ba ni mooy ñu soirée këram lu mu ñaan yàlla ko nangu. yow mu bàyyi ko Saalum ak fa mun bàyyi ko nga am tukki te sa tukki boobu nekk tukki bu neex yàlla laa wax ba ni ngay dilaat fi nga bàyyi ko lépp lu ñaan yàlla ko nangu. mu dal waxaat ne daawatu masluma, koo xam ne dañ koo tooñ, nit ki boo ko tooñee ba xolam ba mu mer bu la ñaan lu mu ñaan yàlla ko nangu. maanaam Abu Talib ak Abu Lahab mi nga xam ne papa lay sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis muy bëgg utal ñaari doomam yi soxna, Utba ak Utayba, waaye fu mu dugg ci Màkka ngir utal leen soxna
kenn du ko bëgg a may soxna ndax kenn bëggut a gorwante soxnaam suñu Arwaax ñu gën ko xam ci Ummu Jamil ndax jikkoom ji bon kenn bëggut a gorwante ak moom fu mu dem ñu dàq Abi Lahab am benn bis mu jug ngir dem ci Abi Talib ba mu demee seeti ne yaa Abi Talib man ko gis naa kër Muhammad Ummu Kalsum mu fa ak Ruqayya bint Rasul te amuñ ay borom kër te man bëgg naa sama ñaari doom yi Utayba ak Utba ma wutal leen ay soxna ndax léegi nii jëm ma waxee loolu Abu Talib ne ba mu toogee ba ay fan si la daal dem sallallahu alayhi wa sallam yegg ko wax ju Abi Lahab wax ba mu ko waxee sallallahu alayhi wa sallam xam na li waa dëkk di bañ te xam na jikko Ummu Jamil waaye bëgg a rafetal mbokk ak bañu ñaawa tax mu nangu accepté loolu mu jël bintu Rasul Ruqayya bintu Rasul may ko Utba jël Ummu Kalsum may ko Utayba léegi nag ba ñu nekkee ci sëy boobu ba ba lislaam wàccee sela Ummu Jamil ak Abi Lahab kontu sallallahu alayhi wa sallam bëggatuñ ko te nag daa nekk ay baadu lor ndax ba ñu bëggalee seeni doom ay soxna dëkk yëpp di leen daw sallallahu alayhi wa sallam yëwét seen doom may leen waaye ba lislaam bi wàccee ñu commencé di ngaañ sallallahu alayhi wa sallam di fexe lu nekk yàlla si lu nekk fexe leen sallallahu alayhi wa sallam fexe nekk lu nekk yàlla wàccee suratul Masad di ngaañ Abi Lahab ak soxnaam si yàlla nga wax ci saaroo ne tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba toskere ñeel na Abi Lahab ak ñaari loxoom yëpp maa aana anhu maaluhu wa maa kasab ak lépp loo xam ne koom la boo xam ne moom moo ko moom ak lépp lu fàggu toskere ñeel na moom Abi Lahab xam nga ne lii bon weesu na yow sa jëmm lépp toskere ñeel na lépp loo xam ne yaa sa mbumbaay sa aruna toskere ñeel na am lii la moo gën a bon tax yaslaa naaran daata lahab te bu kenn yawmal qiyaama dañ ko jaarale safara su tàng mu Abi Lahab mu rëbb ko ba noppi wa imra'atuhu hammaalatal hatab rëbbaane ki nga xamante ne moom it soxnaam Ummu Jamil ba mu xamee ne yàlla daf ko raaxaale ci rëbb gu mu rëbb jëkkëram dafa mer jël xëy na daal tëj boobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog Abu Bakar yi mi ngi toog saaba yaa ngi toog ñu ñëw fekk Abu Bakar amul am sa waay dama bëgg toj boppam ndax bu yàlla ñu di ngaañ sama jëkkër mu war mu ci tuddaale mu ko na ngaañ sama jëkkër waaye mu ci tudd te moom sallallahu alayhi wa sallam war mu ñëw jàkkaarloo bu xool ko kenn tànn boobu sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu si moom dara fexe nañ ci lu nekk maanaam léegi Abi Lahab ba saaru wàccee si la wax ñaari doom ne la fase leen seen jabar yi ndax yàllaay Muhammad dafa may ngaañ ci rek dégg seen ndigal bàyyi fase seen soxna yi waaye maanaam Utayba moom ba mu fase Ummu Kalsum ba pare dafa war a jëm ci fase gi rek waaye yemu ci fase gi wëlbati ko dem kër sallallahu alayhi wa sallam fekk sallallahu alayhi wa sallam toog mu tënk di ko xas di ko walu nekk kon moo ko toog di ko xas lu nekk mu wax ko sallallahu alayhi wa sallam ngi toog na mekk waxu dara ba mu gën a mer meram gën a wax pour maa nit bëgg a wax dara li nga koy wax moom ki ngay waxaat maa wax ñaar bu seet ñaar kay wax ak kay tontu moo tax mu wax sallallahu alayhi wa sallam mekk toog lu jënd waxu ko dara mu gën a mer nag téye sallallahu yëngati ko téye mbuum lu nekk mu def ko ba mbuum xocceeku mu tëdd sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba si yàgg yëngal boobu ne ko yàlla yónni bàyyi mam yi benn ci sa kaw yàlla yebal xajam yi benn ci sa kaw wëlbati ko dama bàyyi ko tey ba mu demee si bàyyi Abi Lahab laaj ko ana loo fa jëlee mu expliqué ko laaj wax la fa jëlee yëpp ñu ànd reetaan ba seen xol seet mais reetaan dal nag Abi Lahab nag ba nga paree waxu la dara mu ne ko kay wax na ma dara kay mu ne lu la wax mu ne nee na yàlla yónni bàyyi mam yi benn ci sama kaw rek Abi Lahab tiit mu ne ko sama doom maay sa bàyyi de waaye mbaamata lu mu yoote man gëmuma yàlla la waaye li mu la ñaanal ne biir na dina am fa la ñàkkee confiance fu mu toll di wëttandiku doom di ko escorté di ko couvrir di ko nanga bàyyi moom kese ba waa Quraysin xale googu Quraysin ba ñu bëggee Quraysin ngir jëm saam wuti marchandise dafa leen wax ne bu ngeen ko bàyyi gannaaw moom kese bu guddi jëlee si àll bi ñu war a tëdd dañaa jël bagage yi sëf ko ñu tëdd si ko bagage bu ñu tëddee ba ay guddi Utayba daal di dégg benn xiiru gaynde si biir si àll bi xiiru gaynde gi di gën a jege si mu ne ay waaye tuskare ñeel na ma la ma amoon ñaana am na gaynde gi ba mu ñëwee ba si ñoom dafa xus si biir sànqaam boobu ànd ma dugg si biir àll kon si laajte dañ ko tooñ te lam ñaan yàlla nangu na ko kon nañu tudd ko tooñ baaxul moo tax
Abi Umaama nee na tooñ lëndëm la keroog yawmal qiyaama te wax dëgg yàlla la daloon la Abi Umaama al-Baahili nettali woon waa ji nga xam ne moom dafa romb ki ñëw tooñ mu war koo dimbali ba mu dee dugg si biir bàmmeelam ñu dóor ko ba ay caaram dagg ba tasaaroo mu xët asmaan ak suuf ñu yóxi yóxi ñëpp ñu dekkalaat mu laaj la ma tax ngeen may dóor te man dama xamante lu doon julli ak jàngal Alxuraan ginnaaw sax mu ñu loolu dëgg la waaye da nga mos a wax ki ñëw tooñ nga war ko dimbaloo loolu moo war a ñaan mu kon ki ma ñëw tooñ moom moo war koo xettali ko ànd kiy tooñ ko dama war si moom kon nit boo ko ëppee doole na nga ko dimbale waaw su'ila Abubakar dañ ko laaj ne ko yaa Abubakar an arwaha hiina taxruju min al-ajsaad ayna tasab ana ruux moom bu génne si jëmm fan la jëm ruux bu nekk si jëmm doomu aadama ji dundal doomu aadama bis bu doomu aadama faatoo ba ruuxam génn si jëmm ruux ba fan la jëm xool Abubakar fii sabati mawaadi' si juróom-ñaari bërëb mu ne amma arwaahal anbiyaa wal mursalina fa maqro jannatu adni mu ne ruuxul anbiyaa yi ak mursali bu su génnee seen jëmm yi mu ngi jëm aljana adni loolu la yàlla wax ci alquran jannatu adnin tajri min tahti al anhar xaalidina fiha abada radiyallahu anhu wa radu an dalika liman xashiya rabb mu del waxaat ne wa amma arwaal ulama fa maqruha jannatu firdaws ruux ñi nga xam ne ay borom xam-xam leen nag ñi nga xam ne ay borom xam-xam leen seen ruux moom mu génne seen jëmm fan la jëm mu ne jannatu firdaws mu ne wa amma arwaax suhadaaw fa maqruha jannatu aliyin ñi nga xam ne dañoo texe seen ruux bu génne seen jëmm jannatu ali aljana yi kawe fa la jëm jannatul aliyin aljana yi kawe kalla inna kitaabal abraar lafi aliyin wa ma adraka ma aliyin kitaabun marquum mu ngi la waxaan ne wa amma arwaax suhadaaw fa tatatayyar misla tuyur fii jannati haysaat ñi nga xam ne dañoo saxi moo xam ki dee si lakk wala ku dee si xare ko jamono ji ku dee si daara wala benn koo xam ne ndaw si am doom far yàlla mu génn àdduna wala ku dee si ndox ñii biñ génn àdduna seen ruux dañuy dafay naaw comme ni picc di naawee si kaw jaww aljana ju mooy naaw ba aljana bi mu ko soobee mu dem mu del waxaa ne wa amma arwaahal mu'minuuna muzambiina fa takuna muallaqa fi lhawaa'i laa fi l ardi wala fi sama ñi nga xam ne nag ay julli lañu gëm nañ yàlla gëm nañ ne benn yàllaa fi am gëm nañ ne sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni gëm nañ ne suuf si yàllaa ko fi tàllal gëm nañ ne yàllaa fi dal asmaan si mooy wàccee ndox mi yàlla mooy indi néew di te mooy làqu noor indi bëccëg làqu guddi yàlla mi nga xam ne mooy joxe te mooy ñàkkal mooy tege fi wa te mooy dindi naq gëm loolu gëm nañ ñooñu bis biñ dee seen ruux suuf du ko faree suuf asmaan du ko faree kaw si kaw eeb lay nekk ba ilaa yawmal qiyaama mu del waxaa ne wa amma arwaax awlaadi muminin fa takunu fii jamali min al misl ñi nga xam ne nag gëm nañ yàlla te nekk ay xale ñooñu biñ génn àdduna seen ruux si kaw jawalu misk la nekk benn jawal bi ñoo jawalu misk dëgg ñoo jawalu misk foofu lay nekk mu del waxaa ne wa amma arwaaxal kaafiriin ñi nga xam ne nag ay yéeféer lañu gëmuñ yàlla moo xam chrétien yi wala yéeféer yi fa takuna fii si diin yu'adibuna maa ajsaamihim ilaa yawmil qiyaama ñi nga xam ne ay yéeféer lañ nag ñooñu moom maanaam biñ génn àddina seen wóor yàlla ko tëj safara si diin ak seen jëmm di leen mbugal ba ilaa yawmil qiyaamati moo la yàlla sa alquran ni kallaa inna kitaabal fijjaari la fi sijjin tamit nag gàtt na lool waaye lu ci jub na ñoo xam ne ci yàlla la lu ci dëgg ñoo xam ne suñ gàtt xam-xam la su ñàkk fasaa in uriidu illal islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.